bàyyim kenn nan la ñu. jëli jëli kii mooy Serigne Thierno Diouf xalifa sëñ Aliou Diouf Lambaye di waajur ci sëñ bi def ci dem dégg nga li wax waaw xalifa sëñ Aliou Diouf Lambaye di itam waajur ci sëñ bi di xarit tamitam lépp lu mu ne rek ma nga ci lépp lu ne rek moo ci jiitu moo cay man alhamdulilah loolu rek yéen a ngi ci woon nawoon rek may wu leen ca dara noo ne lu yàgg naa yàgg ba ci kii mootali lépp doxee na ma daa dem ci sëñ Saliou dox fi ko sëñ Moussa man waa bu mu fi yëkkan say noonu day jeex na nu mbaa nu jeex tàkk boo ko waxee mu gëm ko de boo ko waxee mu gëm ko bu ñu yëkkan say noonu jeex na nu mbaa nu jeex tàkk wallaay gëm na ko de boo ko waxee mu gëm ko de boo ko waxee mu gëm ko de ci loxoom jërëjëf jërëjëf naan ko parce que jërëjëf di sant bu baax a baax nekk leen fu dafa yónnee ndaw ne daal ba lu sa manqué ma ne ko xanaa loolu day baytam bi daay saay si day ne ko def na fi lépp moo fi amoon dinañ déwéne ànduma ko balaa dimbali leen ma kat ñun ñëpp jaam la nangu noonu fee dee yóbbal bi bàttin laa soxla waaye bàttin saay si soxla ma ci dara bàttin bi daal nañu ci dimbali waaye saay si dafa rafet rek waaye xam na ko de bi mu daa te yebal si la jiit ak saay si tey ñun noo ngi koy sant baax ngir sas na nun ñëpp kat kenn gisatul la nga nee ngir Cheikh Moustapha ni mu def kenn gisatul li nga nee ngir Cheikh Moustapha ni nga def sëti sëñ Tuubaa yeeg doomi sëñ Tuubaa yi fii say lépp Cheikh Moustapha sas na leen bu Cheikh Amadou doon ba Cheikh Amadou Bachir noonu ñokket sëñ Tuubaa ni ñokket du suppi dara nee ko bu Cheikh Amadou Bachir noonu ñokket sëñ Tuubaa ni ñokket mbàkk yow mooy wàl bati koo suppi ko waa yow doo suppi ko dara sa yoonu maam yére yi yokk nga ko baax ndax nu ñëpp doxal nga taali bi boo xam ne nongu la ci sunu taali bi du ñu def loolu lu ñu gis ngi Cheikh Moustapha war nañu yoon waree te tegu na ca aw da sa war na la ko yal na yàgg fi sunu këram lépp yal na daje ci loxoom te nu ànd ko buum nag suñu seet nun la jox nañu ko sunu lépp waaw joxu nañu sëñ Tuubaa na ko xusalaama yaa muxtaaru lillahi xidmati alayka salaama man bii fii kat daxu xarajtu minan matruki billahi wahdahu wa bayhilu bayun bii laysa yafsaxu waaye nu def nañu ko dafa naa yéet bay ma dolli ko ci sunnal Serigne Cheikh Saliou daara mi naa xel kom da ngay xëy di am may ndaw yu naa sas ma mbaa dooñ ma sunnal Serigne Cheikh Saliou daara mi naa xel kom da ngay xëy di am may ndaw yu naa sas ma mbaa dooñ ma murit yi li leen roy góor yi foofee fu ngeen fu sax ku leen roy liggéey xiif rafle bay daal te dawtiloo murit yi di leen roy góor ya foofee fu ngeen fu sax ku leen roy liggéey xiif rafle bay daal te dawtiloo ku leen roy dafay daw ay haram daw lu duy ci biir ku leen roy niroog ab saaba bul weddi seetiloo ku leen roy dafay daw ay haram daw lu duy ci biir ku leen roy niroog ab saaba bul weddi seetiloo ba tey tarbiya ngi baax du tàggoog ñu koy jubal ba tey neel fa ndox daa taa ku fay rooti martiloo ba tey tarbiya ngi baax du tàggoog ñu koy jubal ba tey neel fa ndox daa taa ku fay rooti martiloo Cheikh Moustapha yàlla na yàgg ci kanam yàlla na yàgg fi suñu kanam li ñu ko nisér ak li muy nisér ak li mu bëgg yàlla ko ko maamam ak Cheikh Amadou Bachir def te nu bàkk ko rek sama sëriñ sama xarit sama lépp bilaay bu du fi yekk ne noonu barke sëñ Tuubaa jeex nanu mbaa nu jeexal leen tag ñee ko nag man bu ma barkelu bu ma de jaam laa day jeex rek ma soog a dem te ñi ma àndal ñëpp man la yaakaar ginnaaw mu barkelu nu de day jeex rek ma soog a lëpp tey noonu
naa ko maa ci mën ci yëpp maay mën ci àll bi bu mu dee saa yi danday dàq mooy gën a mën a tëgg dand yi peccikat yi maa ko yor bu ñu jeexalee bay sant maa yor peccikat yi bu ñu jeexalee bay sant maa yor dand yi àll bi fu ñaxe yóbbu leen ma fu xat yóbbu leen ma fu ñax yóbbu leen fa ma leeral leen ko laaj yàlla ñu nekk fi suñu këram Cheikh Amadou Bassirou nag sas na ñëpp billaay barke sëñ Tuubaa sas na ñëpp ngir li mu baax ànd nañu booloo nañu juboo nañu siggal ngeen seen maam ak seen baay de barke sëñ Tuubaa ma ne siggal ngeen seen maam ak seen baay de waaw loolu fii mu ne yéen a ma fi baax ndax damay xool ci yéen rek bëgg ma du rek ci yéen a ma fi baax de ay yaaree tam manqué téeméer de waaye dama ne daal bu ma woppee bu ma dee nañ ma suul xeeb ko bu kenn yóbbu Tuubaa fi ndigal yi mu jëlaat laa fi des rek dama leen ni yéen a ngi ne fu ma bàyyi bu ma kenn jangatee naa Tuubaa naa des xel comme rek ñu suul ba koy bakitoor yéen a baax yéen a nu woon yoon wi ba nu aw yoon bi yéen a nu noppal yéen da ngeen noo woon yoon wi ba nu bi ngeen nu ko wonee ba nu fi aw yoon bi mu topp ci yéen baax nga ci ñun de est-ce Muntaxa laa bëgg mu ñaanal ma ko Muntaxa laa bëgg sa yëpp dimbali ma ci ñaan bi mu ne sëñ Muntaxa bi adduna ñaari ku koy am dang fi jëf lu ñu xam mooy xel akum koom ko am xel koom mu jóg di ko diir te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax ak a wóor koo xam ni kii lu ma saabay jox ko léppi magam du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeetiñ réer Cheikh Moustapha Seyxu Fadal Seyxu Abdul Ahad Cheikh Abdou Khadir delum bay jox na leen ko bu wóor ba dundu daa jafe ko daa yit tegeesu ko bët la daale ba lépp lam am yàlla mi sunu buur waa xaridollaha qardan yow tegal xasanan bàyyi saal de yoon wii la jaaroon démb tey ci la jaar tey nag yu daaxif ja yàlla sañte moo dige woon ku fab dërëm jox ko anfaqtum ja yaa nga ca biir bàyyi saal da daa joxe ay sàqam te sàqam